salaamaaleykum mbokk yi maa leen di ziar bu baax a baax te ñuy ñëw ci xibaar yi nga xam ne moo xew tey ci internet bi concert casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko ci 31 décembre bi gis nañ ne ay tiktokers yu bëri wala ay youtubeurs yu bëri dajaloo nañ ki ci gën a ràññeeku nag di Mbaye Mandaw nekk comédien bokk ci ñi faral Ousmane Sonko gis nañ mu dajale ay mbana ay kubéeru ci këram dafa fees del ak ay tëggukaay di waajal jouru 31 décembre bi ñu jóge foofu ñëw ci Aba No Stress nag am na benn waay boo xam ne dafa génn attaqué ko moo ngi tudd Yoro Ndiaye ñu gën ko xam ci TikTok bi waaw nekkul Sénégal nag moo ngi bitim réew mais moom dafa ñëw attaqué Aba No Stress gis nañ ne du attaque sax mais da kaa wax dëgg moom Yoro Ndiaye nee na Aba ak ñi nga xam ne ñoo mel ne Aba No Stress ñoom seen poos na di rek seen yoon nekk ci dëkk bu dëgër yéen nekkul ci ñi nga xam ne ñooy manifesté wu seen yoon nekkul ci ñi nga xam ne ñoo ngi dundu métti ñoo ngi toj seen kër yi ñoo ngi luubal alalu réew mi duñ ci mos a wax ñoom seen intérêt rek buñ ci jógee dañuy ñëw ci Mara Niass bi mu demee Walfadjri ñu dékk ko ay micro Mara Niass nee na Ousmane Sonko su fekkee daa bokk ci élection bi nga xam ne mooy am 2024 nee na Ousmane Sonko bu ci bokkee kenn du tere mu jël réew mi saa yu waxee nag day préciser bu baax a baax nee na Ousmane Sonko bu bokkee mais mën na am mu bañ a bokk mën na mu am mu bokk mais gars yi ñoo ngi koy xeex bu baax a baax mais nee na bu bokkee kenn mënu kaa tere jël réew mi Mara Niass nag am na ay wax yi nga xam ne waxoon na ko fii te lépp gis nañ ko. mais waaw ñu ñëw ci 10 000 problème nag bi nga xam ne waa Télé Sénégal dem nañ seeti ko li ñu gën a jàpp ci ay kàddoom daal mu dal ci kaw rappeurs yi nga xam ne demoon nañ pale rappeurs yi nga xam ne demoon nañ pale seen bopp ñoo leen fa yóbbu woon ne mais du problème mu askan bi. problème mu askan bi yóbbuwu leen fa seen poste moo leen fa yóbbu woon kàddu yooyu di ay kàddu 10 000 problème rappeurs yi dëkk bu muy métti rappeurs yi bi Macky Sall foloo ba léegi daal daa jënd rappeurs yi loolu yëpp ay kàddu 10 000 problème la rappeurs yi nañ gën a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax. jóge ci 10 000 problème ñoo ci Khadim Samb nag ñëpp dégg nañ ay kàddu yu bon yi nga xam ne moom la wax ay kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom lay yekk Ousmane Sonko bi nga xam ne jàkkaarloo na ak Macky Sall di ko jëy di ko waxal lu nekk gis nañ ne dem na ba ne ko réew mi duñ ko jox koo xam ne nitu saytaane la duñ ko jox koo xam ne iblis la duñ ko jox koo xam ne xeexkat la Khadim Samb xam nañ ne boo doon fal da nga fal Macky Sall mais mënoo fal kenn sa dëkk bi nga xam ne foo nga juddoo màggee fa sax bi élection mairie bi ñëwee dañ la fa dóor ba ngay bëgg a dee biñ jógee ci Khadim Samb naaféq bi dañuy jóge foo ñëw ci docteur bi nga xam ne mooy Alfousseynou bi nga xam ne moo defaloon Adji Sarr médical bi nga xam ne affaire bi doog naa xew médical bi nag lañ ci defoon ne Adji Sarr mi kenn violé ko gis nañ ne boobu ba léegi daal nee na nekkatul ci jàmm nekkatul ci salaam sonn na trop moo ngi sàkku ndimbal nag képp koo xam ne mën nga kaa dimbale rek nga dimbali ko ndax instant bi amatul jàmm ñemeetul génn këram sax ndax fu mu génn gars yi mbëkk otoom gars yi dañ koy fekk ba ci biir këram di ko jéem a agressé mu nekk loo xam ne dafa métti trop te ñoo ngi sàkku na nguur gi ñu jàppale ko su fekkee du ñoom ñoo nekk ci ginnaaw bandi yooyu noonu ñoo ngi ñaan nguur gi mu jàppale ko bu baax a baax buñ jógee ci docteur bi di Alfousseynou dañuy ñëw dal ci Bougane Gueye nag gis nañ benn vidéo am démb nee na su fekkee liste bi nga xam ne Adji Sarr kii na ko lim na ñi nga xam ne tëdd nañoo ak ñoom fekkee Adji Sarr dafa génne 16 personnes yi nga xam ne tëdd nañoo ak moom duñ bàyyi Ousmane Sonko dañ ko siy boole muy 17. waa seetlu nañ ne kàddu yooyu la Bougane Gueye yëkkati Bougane Gueye tamit nag dafa nekk koo xam ne dafa nekk bukki boo xam ne daa sàngoo deru gaynde ndax foo ko fekkoon moo ngi jéem a défendre Ousmane Sonko di jéem a politique di jéem a mel ni koo xam ne farul ak Macky Sall to Adji Sarr déglu nañ ay kàddoom nee na Bougane Gueye Macky Sall lay liggéeyal buñ jógee ci Bougane Gueye dañuy dem ci dëggati rappeur doomu bokk rappeur ci rappeur yi nga xam ne demoon nañ pale gis nañ ne dëggati ñun déglu nañ seetaan nañ benn vidéo boo xam dëggati ma ngi wax ak président Macky Sall nee na ko dëkk bi bu naqaree dañ la koy wax bu méttee dañ la koy wax te ñi la jege dañ lay jéey duñ la wax dëgg bi mu ne kàddu yoo xam ne ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax kàddu yooyu la ñuy séntu ci rappeur buñ jógee ci dëggati dañuy ñëw ci ñaari xale jigéen ñi nga xam ne ñoo doon xeex ñoo bokkoon benn far te xamuñu ko biñ demee ba xam ko daal lañ jàppante ñoom ñaar di xeex boo beneen xale bi jigéen bi yóbbu ngaamu beneen xale bu jigéen mu dem hôpital gis nga num tafee kanam bi noonu xeex ndax góor yàlla xaw ma góor moo manqué xaw ma góor yee bëreetul ndax góor jigéen dañoo commencé dugg ci dëkk bi ay góor yàlla yu bëri instant bii nii
ay góor jigéen lañ wala ay góoru yambara. waaw buñ jógee foofu dañuy jàll ci Cheikh Bara Dolly Mbacké bi nga xam ne instant bi nii commencé naa sango dëru béy ndax commencé naa wor ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. nee na concert casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko moom nee na du tëgg du santul kenn koo xam ne bokk na ci parti mu tëgg. mu nekk kàddu yoo xam ne nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax Ousmane Sonko boo àndeek moom dalay niinal ba nga niin mbat boo niinee ba niin mbat commencé war mais boo waree rek boo yëgee sa bopp rek boo demee da nga gis ne yow doo dara. sans Ousmane Sonko benn politicien du fi dara fii nii ñu bëri ñi nga xam ne ñoo ngi nekk fi ay député wala ay maire Ousmane Sonko moo leen may doole bu ñu nekk li ñu nekk ñi nga xam ne bokk nañoo ak moom parti sax. kii di Serigne Bara Dolly Mbacké nag ñi nga xam ne bokk nañoo ak moom parti génn nañ wax ne ànduñ ñoo ci kàddu yooyu nga xam ne Cheikh Bara wax na ko ànduñ ci tey ànduñ ci suba te nee nañ dinañ tëgg ba mu neex mënuñ ci dara ñoom dañ ko jiital rek moom na bañ a tëgg mais mënul tere kenn mu tëgg casserole te dañuy tëgg le 31 décembre bu ci kenn des ci ginnaaw. ñu jóge foofu ñëw ci Balla Gaye 2 ci combat bi nga xam ne moom la am digganteem ak Boy Niang mu nekk derby diggante Pikine ak Guédiawaye ñi nga xam ne ñoo nekk Guédiawaye nag nekk ay ponkal ku ci mel ni maire ba di Ahmed Aïdara gis nañ ni Ngaaka Blindé tamit moo ngi fa woon rappeurs yu bëri ñoo ngi fa woon ay borom doole yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi biir Guédiawaye ñoo ngi fa woon ci open press bi nga xam ne Balla Gaye moo ngi ko doon def mu nekk nag doole boo xam ne dañ ko boole waa Guédiawaye gis nañ ne bii yoon dañoo booloo ñoom ñëpp pour jàppale kii seen leader di Balla Gaye 2 pour mu am ndam ci kaw Boy Niang. combat bi nag mu ngi war a am le 1er janvier 2023. ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci Balla Gaye ak waa Guédiawaye dañuy ñëw dalsi ci Gabriel Kane nag ki nga xam ne moo doon jàppale Adji Sarr ci xeex bi ci combat ci lu bëri foo gisoon Adji Sarr gis fa Gabriel Kane foo gis Gabriel Kane gis fa Adji Sarr gis nañ ne kii de Gabriel Kane dafa daw dafa annoncé woon fii benn accident boo xam ne daal na ko ñëpp ñu bëri xaw ko yërëm naan gaañu nag gaañuwul moom ndeke loolu yëpp amul dafa bëggoon a daw génn dëkk bi léegi nag daw na génn dëkk bi moo nga bitim réew nekk foofu gis nañ ne publier na benn post boo xam ne moo ko publier ci Instagram am nee na Adji Sarr bu ñu rusloo bu projet public bi nga xam ne gaa ngi koy réclamer boobu ba léegi waa Adji Sarr yi ñoo ngi koy réclamer nee na bu projet bi ñëwee bu ñu rusloo nee na Adji Sarr bu ñu rusloo ndax Adji Sarr moo leen waxoon ne dañ ko violé boobu ba léegi ñoo ngi ci combat bi di xeex bu dëgg bëccëg dañuy bañ ci jouru projet bi Adji Sarr ñëw ne kenn violé wu ma ñoom ñëpp ñu rus te su boobaa du baax ci ñoom ndax xam nañ ne ñoom ñëpp fekkee yoon baa ngi doxal yoon ba léegi ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. biñ jógee ci Gabriel Kane dañuy ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye nag seetlu nañ ne fan yëpp confiance lay waxee su fekkee ci li mu toog nee na ci li mu toog bu ko génnee buñ ko génnee boog ndax moom nee na yoru audio yi mais déglu na audio yëpp te audio yi dana génn ndax audio bi nga xam ne mooy topp ci kaw ñaari audio yi nga xam ne njëkkoon nañ génn audio boobu moom musiba la ndax tudd nañ ci ba tudd ay kilifa yoo xam ne ñoo ci wetu Macky Sall toog Mamour Diallo moom waxaale wuñ ko ndax Adji Sarr leeral na lépp nee na Mamour Diallo moo tëgg complot bi ak ay révélation bëri yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko tudd na ba tudd Marème Faye Sall ki nga xam ne mooy soxna président Macky Sall mu nekk audio yi nga xam ne ñoom Cheikh Bara Ndiaye déglu nañ audio yi te nee nañ audio yi dina génn ci ak le 31 décembre. ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci Cheikh Bara Ndiaye dañuy ñëw ki waral affaire bi yëpp ki waral coow li ki tax Sénégal di tàkk ki tax Sénégal bëgg a tàkk kiy jaxase nit ñi moo di Adji Sarr mii nii di ñi mu yaakaaroon bay woote projet public fu mu toog di woote projet public ki nga xam ne moom la gënoon a yaakaar ci ñi ko gën a jege mooy Gabriel Kane daw na bàyyi ko fi teg si naan ko bu ñu rusloo yaay suñu yaakaar boo yaakaaree nit mu wëlbatiku yaakaar la. Adji Sarr Gabriel Kane bi nga xam ne moom nga yaakaaroon wëlbatiku na aj la yaakaar bi yëpp nee na la bu ñu rusloo projet public bi yaa ko woote yaa koy assumer yaay indi ay preuve teg lépp moo ngi sa kaw ala leer naññ. bi ñuy jógee ci Adji Sarr musiba bi dañuy ñëw ci maître El Hadji Diouf bi nga xam ne Adji Sarr moo ngi si kawam bu baax a baax temps yi nii ndax génne na benn audio boo xam ne moo ngi doon wax ak maître El Hadji Diouf bi nga xam ne moo ngi ciy wax ay wax yu bon yi nga xam ne maître El Hadji Diouf moom la ko bëggoon def ak lim ko doon wax yëpp. maître El Hadji Diouf nag kii di Gabriel Kane nee na maître El Hadji Diouf amul cohérence maître El Hadji Diouf lu muy xeex xamu si dara ay waxu démbam du bokk ak waxu teyam mu nekk loo xam ne metti na maître El Hadji Diouf
trop ndax Maître El Hadji Diouf dégg nañ benn interview am boo xam ne moo ngi koy métti lu bu baax a baax gis nañ ne seen ànd bi ànd boo xam ne dëgg lalu ko fene ko lal yàgg da ngeen di weerante to affaire bi commencé na leer jaajëf sama gaay ci beneen vidéo jaajëf